juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki wàllu mbëkk mi di wéy di indi jéeya tey sa diwaanu Wakaam nag fukki doomu aadama ak juróom la ñu génnee rek ñu ñàkk seen bakkan ca waax ya fu soriwul dara mosquée de la divinité jiital mouvement Demain c'est maintenant Mamadou Ibra Kane teewoon na fa yëkkati dafa ay kàddu di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk blocus ba ñu amaloon ca buntu makkaan Ousmane Sonko fële ca cité kër góor gi daal di nañ ko dindi nag ba tax ki la di chef protocole am daal di yëkkati ay kàddu moom Jibi Gueye Ndiaye di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. leneen luñ nar a waxtaane ci biir xibaar yi ni ki tey nag askan wi soxla nañ lool li ko waral nag di grève bi nga xamante nag am na ci bus tata yi ñoom ñi la xëy banque seen loxo ba tax suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam amal nañu ci ab reportage di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. ñii nag li ñuy sàkku bokk na ci ak yemale diggante góor ak jigéen ñoom ñi lay bootu ci waa conseil sénégalais des femmes seen njiit Aïda Fall bokk na rek ci li ñuy sàkku tamit muy yokk rek at yi nga xamante nag si la ñuy mayee jigéen ñi comme ni ko waa code de la famille daal di sàkkoo mbokk yi lii def ab tënk la neskis ñu yaatal. fukk ak juróomi doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci ab gaal gu suux fële ca diwaan bu Wakaam soriwul dara mosquée de la divinité ni ki démb ci guddi nag jàpp tey ci suba gi la ñu génne rek yooyu leen néew ca biir ndox ma ñoom ñi la nag dañoo jëloon ab gaal rek ngir wutali fële ca diwaan bu Tugal waaye nag seen googu gaal dafa daal di mujjee rek suux ca biir ndox ma waa gendarmerie ak waa sapeur pompier ñoo ngi ca place bu Wakaam di wéyal rek di amal ay opération de secours naka noonu di xool nag ndax yeneen ni néew nekkul ca biir ndox ma ñoom nag ci ànd ak njàppandalu yenn nappkat ya nekk ca diwaan bu Wakaam bi la jiyee nag ñëw daal di yokk rek ci yi nga xamante nag daan na fi am ci ayu bés yi ñu génn ñeel wàllum immigration clandestine. dañuy desandi ca joojule jéyee ginnaaw bi mu amee nag ki la di Mamadou Ibra Kane di njiital mouvement Demain c'est maintenant daal dina dem rek ca diwaan bu Wakaam moom nag yëkkati na fa ay kàddu bokk na ci li mu xamle mooy ñi nga xamante nag ñoo ñuy jiite war nañoo gën a bàyyi xel mbirum mbëkk mi bokk na tamit ci gis-gisu boobule mouvement mu jiite ngir ñu amal ay assises rek jëmale ko ci ñeel wàllum immigration ñu teewlu ko kàddu yi Mamadou Ibra Kane ci micro Aline Badara Ndiaye. li ñuy génnee ci géej gi ci ay néew ay xale sénégalais léeg-léeg mu nekk yeneen maanaam réew yeneen nationalité loolu jéeya la loolu moo tax gannaaw bi ma ñaanale ñi faatu yàlla xaare àjjana di masawu seeni njaboot damay invité autorités yi mais au-delà des autorités fokk mu am benn élan national benn sursaut national ñu xam ne ñun ñëpp ci la ñu bokk mais ñi ci war a jiitu mooy autorité yi loolu moo tax d'ailleurs mouvement Demain c'est maintenant xalaatam depuis bi ñu sosee mouvement bi ngeen ma dégloo toujours damay wax nañu organiser lu ñuy woowee le dialogue de la diaspora mais damay dem au-delà di wax ne des assises sur l'immigration de manière générale. ñu àddu wax ci leneen blocus ba ñu defoon ca buntu makkaan Ousmane Sonko nag daal di nañ ko dindi ginnaaw bi ñu ko amalee rek ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ba léegi ñi nga xamante nag ñooy ay farandoom daal di jàppoon rek jaarut yoon fële ca cité kër góor gi Jibi Gueye Ndiaye mooy chef protocole bu leader bu Pastef àdduna jëmale su ni mel ñu teewlu ko. ñun dañ jàpp ni du événement ndax ñoom ñoo ko fi defoon ñoo ko dindi. biñ ko fi defee nag président yëgal na ko peuple bi ndax li taxoon mu yëgal leen ko ndax dañu gis ni amuloon benn base juridique bu taxoon ñu def ko donc loolu la doon yëgal nit ñi que ni def nañ ko ci amul benn base restreindre ko kon tey buñ ko dindee ñoo ko indiwoon ñoo ko dindi ñun dañ jàpp ni amul benn événement du événement donc président mi ngi sant yàlla mi ngi ci jàmm bu communiqué jotee dina communiquer bu activité yi jotee dina reprendre mais pour le moment comme ñoo ko gisandoo daal ñu ngi informer peuple bi yëpp ak population yi que ni président bu waree communiquer dina communiquer bu waree commencer audience dina ko commencer et que lu mu ci doon moom ci boppam dina ko waxal ñëpp donc daal pour dalal seen xel que ni daal jàpp leen ni lii du événement ci wàllu président du ci sunu wàll du sax ci wàllu parti bi parce que ñoo ko defoon teguñu ko fenn tey ñoo ko dindi te xamuñu fan lañ ko teg amul négociation amul concertation amul dara loo xam ni taxaw nañ mën lañ leen ko wax ba loolu moo tax ñu dindi ko ñoo ko indi ñoo ko yóbbuwaat. li ñëpp di xaar mooy ñu xam ndax président mi ngi fi wala nekku fi. waaw président mi ngi sant yàlla
comme li ma leen wax rek président daal mi ngi sant yàlla ndey vraiment mi ngi sant yàlla bu baax a baax te foog naa ne xam ngeen ci dara. mooy li ma la wax rek mooy président bu waree communiquer moom dina communiquer bu waree jot ay audience dina ko jot mais daf ne nañu wax peuple bi que ni vraiment jarul fi mu ne nii ñëpp di ñëw jarul ñëpp di ñëw parce que lii du événement jarul ñëpp di ñëw lii du événement ñoo ko fi defoon ñoom ñoo ko dindiwaat donc nañ toog déglu bu waree communiquer dina communiquer bu waree reprendre ay activités mag loolu yëpp dina ko yëgal peuple bi ñu dem donc man nag à mon nom je remercie les militants le peuple par rapport ak seen détermination yi ak seen accompagnement bi ci liñ nekkoon. Cour de cassation bu français daal dina dëggal ndogal bi nga xamante nag tribunal arbitral bu Paris daal dina ko jëloon rek léegi état bu Sénégal dañ ko daan rek ngir mu jox lu toll ci téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñetti milliards homme d'affaires bi di Bibo Bourgi ci ab communiqué gouvernement bu Sénégal jaarale ko rek ci jëriñ ñu dénk wàllum finance di Mamadou Moustapha Ba di indi ay leeral ci boobu le mbir bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom mi la nag mu ngi xam ne nit Sénégal réew la bu moom boppam te kenn mënta wëññi loxoom rek ngir defloo ko mbir ya nga xamante nag dëppoowul ak yoon moom mi la nag di xam ne di si dolli nag ba jamono ji ñuy wax ak yéen amul benn bien ba nga xamante nag réew bu Sénégal moo ko moom ñu jëkk rek daal di si teg loxo moom mi la nag di xam ne ndogal bi nga xamante nag waa cour de cassation moom la ñu jël rek mooy rek li nga xamante nag état bu Sénégal daal dina ko amandoon Bibo Bourgi ci fàttali moom mi la di Bibo Bourgi dafa yóbbu woon rek état bu Sénégal ci yoon ginnaaw bi nga xamante nag état bu Sénégal daf ko condamné jaarale ko ci cour de répression enrichissement illicite ca bañ leen doon atte moom ak Karim Meïssa Wade. directeur publication bu Jeune Afrique di Marhab Ben Yahmed moom nag yooyu ne yàbbi ci mbiru Ousmane Sonko moom mi nag di xam ne ëllëgu leader bu Pastef dina compliqué loolu mu ngi yëkkati nag yooyu la kàddu ca émission grand jury bi doon am ni ki démb fële ca RFM moom taskatu xibaar bi di xam ne nag bëri na lu daal Ousmane Sonko wàllum communication moo ko daal di yebee bokk na ci li nga xamante nag dox na diggam ak Mame Mbaye Niang ba mu fa jëlee rek ab peine bu toll ci juróom-benn weer ya nga xamante nag du ko tëdd bokk na tamit li nga xamante nag ay décision ya nga xamante ne daf koy jël to nag moom mi lay jàpp ne yooyu les décision baaxul bokk na si ñàkk wuy ji nga xamante nag ñàkk na ko wuy ji ca procès ba ko ñeel wàllum Sweet Beauté doxam digganteem ak Adji Sarr moom mi la nag taskatu xibaar bi di si yokk di dolli nag mënul comprendre lu tax état bu Sénégal ñu condamné Ousmane Sonko ñu bàyyi ko nag ca makkaanam ba léegi bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ba léegi moom Marham Ben Yahmed mu ngi xam ne nag ragal na loolu Ousmane Sonko daal di wét ci xeex bi nga xamante nag mu ngi koy xeex jamono ji ñu nekk. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi niki tey nag dawalkatu bis tata yi dañoo xëy rek daal di banque seen loxo ba tax askan wi yëg nañ ay coono yu méttee métti ngir amal rek wàllum dem ak dikk bi waaye boobu lay grève nag daanaka jeexagul ndaxte boo moytuwut ñaari fan yi ñu dëgmal dañuy wëyal grève bi ñoom nag bokk na ci li ñuy sàkku rek mooy ñu gën a jox gëdd ñi nga xamante nag ñoo di dawalkat yi ba noppi yokk seen ak payoor teg leen ci condition yu gën a mucc ayib suñu ndaw Cheikh Tidiane Thiam ak Aline Badara Ndiaye amal nañu abu reportage. tey ci suba gi fii ci terminus bu Yoff grève bi door na ba tax na fileeg 72 heures yemook ñetti fan benn client du mën a arrêté bus yi ñu dippee Tata dawalkat yi ak receveur yi ñoo lànk bañ a xëy. grève bi moom li ko waral lenn la rek maanaam pour affaire ñu yokk suñu salaire chauffeur yi ak receveur yi parce que boo xoolee oto yi yàgg na fi depuis mën naa ne 2008 la woon ba léegi ñu ngi yokk oto yi. chaque année oto yaa ngi yokku chaque année benn sant bu leen neexee ñu yokk paas xam nga te chauffeur yi receveur yi fi nekkoon ba léegi maanaam jegewuñ foofu heure bi nga daan xëy moom ngay waaj des fois booy xëy mën naa ne 4h30 moom ngay xëy première car bi fii bu dee Yoff 5h moins 10 lay génn 23h naa si kaw talib la lay fekkaat kon c'est normal bu ñu yokkee oto yi yokk paas yi war nañoo yokkal chauffeur yi ak receveur yi naa ko seen salaire. ak soppite gu bees yuñ diggee woon te ba léegi matewul tax na ba liggéeykat yi bokk ci syndicat des travailleurs bu compagnie AFTU banque seeni loxo. bañ ko dalee wax yàgg na avant ñuy yokk paas yi lañ waxoon ne dañuy yokkal seeni chauffeur seeni salaire avant ñuy yokk paas yi lañ ko waxoon te depuis ñu yokk paas yi ba léegi nii dara changé wul. waaw am nañ syndicat mais syndicat yi ñoom li leen war ñu ngi ci wax nañ ba sonn boo gisee oto yi taxaw ni loolu moo ko waral parce que lii nii gën a luñu bu ñu sañoon ñun ñëpp dañuy liggéey kenn ku ne gis seen bopp parce que askan wi nga xamante ni tey tataay la ñuy jël ñu ngi ni tey sonn bay bëgg a dee
soo ba léegi nit ñaa ngi dikk fi di laaj kan mooy dem ñu ne la oto yi dawuñu. ngir mën a wéyalaat seen ab liggéey ci anam bu jaar yoon dawalkat yi yëngu ci société transport bu AFTU yeesal nañ seen i bëgg-bëgg. solution moom man lenn rek laa jàpp moo ñu yokkal ñu yokk salaire yi loolu rek parce que xeex bi du lenn loolu kese la. waaw comme li gars yi wax rek li tax ñuy grève defal gars yi ay contrat defal leen yokkal leen seen salaire teg leen ci ay conditions yu baax boo feebaree mën a faju tey jii boo feebaree tëdd sa kër sax am na transporteur yoo xam ne boo feebaree tëdd sa kër journée boo tëdd sa kër dañ la koy dagg bu weer dee. Syndicat national des transports routiers du Sénégal fas yéene na gunge chauffeur bus Tata yi ci xeex bi ba tax na ñu ngi ci woo mboolem acteurs yi seq wàllum transport bi ngir ñu dooleel leen. ci wet gi waa compagnie transport AFTU ñu ngi yëgle ne jotuñu benn yoon bataaxal buy firndeel grève chauffeur yi. waaye lu ci mën a am askan wi ñu ngi rëj-rëjloo ci arrêt yi di njëkkalante car rapide yi nga xam ne matewul yóbbu client yépp ñoom sax ñi ngi naqarlu li xew tey ci secteur transport bi. waa fédération nationale des boulangers du Sénégal amaloon nañu ab lël ngir xool kan la ñuy tabb ca boobu bopp kuréel di Amadou Gaye ba ko jiite woon nag lañ fay daal di tabbaat rek ca boobu leen ndaje nag yëkkati nañ fa ay kaddu wax ci mburu mi nga xamante nag am na ci réew bu Sénégal ak njëg li ko waral nag bokk na ci coowal Ukraine ak Russie bi nga xamante nag fa la bele ba di jógee Amadou Gaye yëkkati na si ay kaddu naka noonu Cheikh Ahmadou Ndaw mi nga xamante nag moo jiite commerce intérieur fii ci diwaan bu Sénégal. Le blé avait beaucoup baissé. njëgu blé bi wàññeeku woon na bu baax waaye dafa yokkuwaat ndax coowal Russie ak Ukraine moo tax may wax ni sénégalais yi ñoo ngi ci jàmm ndax gouvernement bi moo ngi subventionné ak yu ni mel waaye ndax loolu tamit dina mën a wëy te bu gënee yokku nu état bi def loolu tamit laaj la ba nga xamante ne nii dañ koy samp waaye ñun en tant que boulanger dinañ def lépp lu ñu war suñu digg ak askan wi. La FNBS est là pour le Sénégal. ñun ñi nekk ci gouvernement bi dañuy liggéey bu baax ak monsieur Guèye ak waa fédération nationale des boulangers du Sénégal ngir sénégalais yi mën a jote ci mburu bu baax ak njëg gu jàppandi. ñi la nag bootu ci waa conseil sénégalais des femmes seen bëgg-bëgg rek mooy ak yemale am ci diggante góor ak jigéen ñi maanaam sax dem nañ bay sàkku rek fële ca diwaan bu Ziguinchor ngir ñu yokk rek anam bi nga xamante nag moom la ñuy mayee jigéen ñi at bi jële ko ci fukk ak juróom-benn yóbbu ko ba ci fukk ak juróom-ñett ngir rek méngoo li nga xamante nag moo di code de la famille li mu tëral ay defal mooy njiital boobule conseil ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Ndiaye. tey jii ñun yaay COSEF yi dañu gis ne violence yi comme niñ ko daan xeexee parce que dañu transversal ku xam nga ku ne droit rek ku ne égalité des sexes da ngay xeex aussi lépp luy inégalité kon da ngay xeex lépp luy violence ñu trouvé ne lii suñu doom yi di jigéen ñi di dund ci teel a maye bi biñ leen di teel a maye te loolu gën am nag ci milieu rural xale yi jigéen ñi ku ci dàq jàng moom la ñuy gën mën mayee nag ndax góor gi nekk ca kër ca village ba moom lay gën teg bët muy doom nga xam ne ñun ñoo xeexoon dox tëgg suñuy bool ne suñu doom yi jigéen ñi dañoo bëgg ñu jàng ñu toog ci école ba ñu réussir ci école ba te xam nañ ne doom ju jigéen bu réussir ci école njëriñ kese la du mës a bàyyi ay parents ku góor ki xëy na sa bu takkee jabar des ak jabaram mais ku jigéen ci li ci ëpp la muy liggéey yëpp daf koy versé waat ndeyam ak baayam kon kooku dañ ko war jàppale newuñu bu mu sëy dina sëy mais ñu bàyyi ba ay cëram mët kooku bu cëram bu demee ba cëram mët 18 ans yaakaar nañ ne cëru jigéen dina mët kon kooku buñ ko bàyyee mu sëy à 18 ans comme niñ ko mayee ko góor ko je crois que loolu ñun dinañu gën neex ñun yaay ndax ñun kat ñoo jur ñu góor ñi gun ju jigéen ñi lu ñu bëggal suñu doom yu góor yi la ñu bëggal suñu doom yu jigéen ñi kon nañ ñu may chance boobu nga xam ne moom lañ may ñu góor ñi article 116 bi ñu xoolaat ko réviser waat ko tëggaat ko ba nga xam ne dinañ ko mën a jox may xale bu jigéen bi mu marié wu à 18 ans looloo ñu tax a nekk fii parce que 16 ans ay cëram mëtagul 16 ans jàngam day yàqu ñi ci ëpp ci village yi 16 ans ma ngay def 3e xam nga dañuy am retard 16 ans amul benn avenir devant elle 16 ans xamul lan mooy àddina xamul nu ñuy yoree kër xamul nu ñuy yoree jëkkër donc loolu je crois que war nañ ci mën jàppale yaay yi c'est un
dañuy desandi ci wàllum yoon waa cour d'appel dañoo nag jël ab ndogal jaarale ko ci benn arrêt ngir amal ab expertise ñeel wàllum compte ginnaaw mbir yi fi doxoon diggante CBAO ak Bocar Samba Dièye yooyu la tukkee ca expertise bi nag dañu na rek waa CBAO dañu war a jox ak koppar bu ëpp juróom-ñetti téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent si suñu koppar war ko jox rek ki nga xamante nag moo di Bocar Samba Dièye bu ñu sukkandikoo ci Famara Ibrahima Cissé moom mi la di njiital association des clients et sociétaires yu institution financière yi di ACSIF moom mi la nag di xam na ne bile mbir léegi leer na ginnaaw bi nga xamante nag rapport bi dëggal na ne CBAO moo yoreel ak koppar ki la di Bocar Samba Dièye. ñu wax ci xibaaru tàggat yaram benn poñ képp nag moo doxoon seen diggante ñi nga xamante ne ñoo di Mozambique ak gaynde yu Sénégal yu jigéen yi di yëngu ci wàllum basketball score final bi 70-69 la daal di mujjee rek boobu lee match xaritoo nag dugg ci waajal gi ñuy waajal Afro Basket édition 2023 bi war a am ca diwaanu Kigali ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weerum sulet jàpp juróom-benn fan ci weerum août. Fatou Bintou Ndour indi nañu ci ay yaatal ñu teewlu ko. gaynde Sénégal yi doon jongante ci Afro Basket 2023 bi daal dinañu ñàkk seen jongante bu njëkk ci seen diggante ak waa Mozambique score final bi daal di toll ci 70 ak 69 band Aya Traoré bi waruñu woon a mën a ñàkk ci digganteem ak waa Mozambique nga xamante ne ni derby la woon teg ci amoon ay enjeux yu doy waar. ndaxte ñoom boo xoolee ñoo mënoon fuuf première période score bi nga xamante ne ni daal dinañ ko indi mu toll ci ñaar fukki poñ ak benn ak fukki poñ ak juróom-ñaar su weesoo loolu ñu yokk ci résultat bi nga xamante ne ni moo nekk 40 ak 37. ci quart temps de jeu yu mujj yi équipe bu Mozambique bi daal di ànd ak détermination ngir jëlaat seen place seen mujjantalu ndaje bi nga xamante ne ni ñu ngi ko amaloon foofu ca Yaoundé l'équipe féminine sénégalaise bi nga xamante ne ni moo ci amoon ndam ci ubbeeku Afrobasket édition 2023 foofu ca Kigali andi na ñàkk ci gaynde yooyu la seen diggante ak waa Mozambique joueuse bi nga xamante ne ni moo nekk Fatou Silla dootul mën a bokkaat ci li des ci compétition bi gannaaw ba mu amee ay jafe-jafe kii di ma jigéen seen daal dina ko remplacer war a jël volam suba ak jàmm. Afrobasket bi ñu daal di ko jàpp ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet foofu ca Kigali ca Rwanda mu daal di toll ci ñaar fukki fan ak juróom benn mu nekk ci édition bi dina dajale fukki nation ak ñaar foofu ca BK Arena. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.